gis nga sëñ Pape salaatu ala nabi fi ne boo am na bu ñuy wax allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi kim yaawu la kim yaawu salaatu ala nabi la maanaam fi ne nit ku ko soxal di ko doxal di ko liggéey sunu borom dana la may wërsëg ba doo soxlaal kenn allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. salaatu ala nabi ba lépp yomb. salaatu ala nabi gis nga sëñ Pape salaatu ala nabi fi ne boo am na bu ñuy wax allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi kim yaawu la kim yaawu salaatu ala nabi la maanaam fi ne nit ku ko soxal di ko doxal di ko liggéey sunu borom dana la may wërsëg ba doo soxlaal kenn allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi ala al mawsuufi bil karami wal juudi waaw nga koy saxal di ko liggéey sunu borom dana la dimbali ba doo soxlaal kenn te loo ko ñaan dana la ko may. allahu akbar. boobu ci salaatu ala nabi. ci salaatu ala nabi la bokk. am na ci yeneen salaatu yoo xamante ni fi ne nit ki bu ko saxalee maanaam du tawat. du tawat bay dem hôpital. te loolu yàlla moo ko mayee te salaatu boobu mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad tibbil xulóobi wa dawaa'iha wa nuurul absaari wa diyaa'iha wa xuutul arwaahi wa xizaa'iha wa nuurul absaari wa diyaa'iha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi ne salaatu boobu képp koo xamante ne yaa ngi koy saxal ñetti téeméer boo ko def ñetti téeméer bis bu jot waaw suñu borom dana la dimbali ba doo tawat te it boo tawatee di ko def tawat ji moom du dem kanam ginnaaw day wàññeeku ba jeex la jëm allahu akbar fi ne tey ci àjjuma ji nga julli tàkkusaan ba pare allahumma salli ala sayyidina muhammad habdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nga def ko 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru juróom-ñetti fukki at allahu akbar mais sëñ bi salaatu ala nabi li mu mën doy na waar maanaam nga xamante ne juróom-ñetti fukki atu salaatu bàkkaar sunu borom da la koy jéggal fi ne boo ko defee ajjuma ci guddi comme tey nga def ko ci tàkkusaan bi loolu lay def waaye ajjuma ci guddi ñeenti téeméeri at yoo xamante ne nii ci bàkkaar dañ la koy jéggal ci ñeent fukki ci 80 salaatu ala maanaam li nga wax léegi nga def ko maanaam guddi aljuma allahumma salli ala sayyidina muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nga di ko def 80 fois boo jullee tàkkusaan ba pare ñu jéggal la bàkkaaru 80 ans nga def ko guddi aljuma 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru ñeenti téeméeri at allahu akbar léegi loolu lan nga ko mën a ameel ci lu dul salaatu ala nabi te salaatu ala nabi nangu na nga am jàpp def ko nga ñàkk am jàpp def ko waaw moom salaatu ala nabi te mënoo julli te jàppoo déedéet te boo xoolee fi ne ñi bind ñëpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ñi bind ñëpp ñii bind ci science ñii bind ci leneen ñii bind ci leneen loolu lépp boo ko dajalee li ñuy bind ci yonente bi moo ëpp moo gën a bari xamoon nga ni abajada am na ay salaatu ala nabi abajada bi hawaza kala mën a saafada xarasa waaw xamoon nga ko déedéet xoolal fi ne boo jëlee alif bi waaw allahumma salli ala nuuril alifi fii nuuril alifi bi nuuril alifi hadada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa alifu est-ce que xam nga ni turu yàlla la lii de maa ngi koy door dégg allahumma salli ala siril ba'i fi siril ba'i bi siril ba'i wa sallim ala nuuril ba'i fi nuuril ba'i bi nuuril ba'i hadada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa baa'u waaw allahumma salli ala siril jiimi fii siril jiimi bi siril jiimi wa sallim ala nuuril jiimi fii nuuril jiimi bi nuuril jiimi adada maa fi hilmi la salatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa jiimu allahumma salli ala nuuril daali fii nuuril daali bi nuuril daali bi wa sallim ala nuuril daali fii nuuril daali bi nuuril daali adada maa fi hilmi la salatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa daalu nga xamante ni noonu nga koy toppe ba abajada bi jeex ba 28 lettres ba 28 yi jeex fi ne boo ko defoon bis bu nekk maanaam salaatu bu nekk ak arafam nga di ko liggéey ba ñaar fukki fan yi ak juróom-ñett mat bu la neexee tegal sa kurus bu liggéeyee te kurus bu bis pencee bu la yàlla fayee doo ñëwee kenn ku yàlla bind allahu akbar maanaam salaatu ala nabi li ci nekk ci ay xéewal doy na waar ak li ci nekk ci ay jaamu yàlla it fi ne noonu mu amee ci xurufil hijaaiya yi mooy abajada boobu noonu la amee ci turu yàlla yi fi ne bu la neexee nga ne allahumma salli ala sirillaahi fii sirillaahi bi sirillaahi wa sallim ala nuurillaahi fii nuurillaahi bi nuurillaahi adada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa allahu allahumma salli ala sirri rahman fii sirri rahman bi sirri rahman wa sallim ala nuuri rahman fii nuuri rahman bi nuuri rahman hadada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa rahmaanu nga xamante ne nii benn bu ci nekk rek ci asmaa'ullaahil husnaa benn bu ci nekk nga def ko turu yàlla ba mu jàpp
maanaam kon bu dee fataaxu bu dee da ngaa bëgg wërsëg. waaw nga ne allahumma salli ala sirril fataax fii sirril fataax bi sirril fataax wa sallim ala nuuril fataax bi nuuril fataax adada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daa mulki la yaa fataaxu nga def ko 489. mais kon sëriñ bi li may wax naan Seydina Muhammad mooy ko sakkan ki. mooy ko sakkan ki. lii daal. nit kon mën na am tedd nga. am wërsëg. ci julli ci rasulullah. ci julli ci rasulillah fi ne ki nga xamante ne daa bëgg a falu ak ci fal gu mu mën a doon ci adduna ngay saxal allahumma salli ala sayyidina muhammad as-saabix lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil aalamina zuhuruhu am na lim boo xamante ne nii boo ko dee def di ko saxal ku yàlla bind mënu laa tee falu. waaw. allahumma salli ala sayyidina muhammad ku yàlla bind mënu laa teree falu. moo xam président nga bëgg a doon moo xam ministre nga bëgg a ne moo xam directeur société. moo maanaam saxalal di liggéey salaatu ala nabi boobu. boobu moom xam naa doo ko joxe gratuitement. allahumma salli ala sayyidina muhammad as-saabix lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil aalamina zuhuruhu. waaye loolu nag sëñ bi am na ci yoo xam ne il faut nga baaxee ko sama téléspectateurs yi. waaw danaa moom yow émission bi émission boo xamante ne nii yonent bi lañ ko tuddee. rasulullah yi ko moom de. fi ne lépp loo bëgg ci wàllu loo xamante ne nii day jëriñ doomu aadama. waaw boo ma ko laajee ma wax la ni la nangam lañ koy defee. mais fi mu toll nii ni dëkk bi dëgëree sëriñ bi xaalis manqué. problème am. nga bëgg saa yoo xëyee am dépense. saa yoo lambee mu yomb. buntu boo dëkk mën mu umbeeku. fan sama téléspectateurs yi jàkkaarloog nun lan nga leen di digal. ci rasulullah yi. ñu jaar ci moom. pour lépp yomb. na ñëpp bind. waaw. allahumma salli. bind leen allahumma salli. ala sayyidina muhammad. ala sayyidina muhammad. salaatan. taxtawi. ala kulli adadin. watu sayyiduna. biha. fi kulli baladin. watu ballihuna biha. lana biha. fi kulli maxsadin. xam nga watu sayyiduna biha fi kulli baladin. mooy lan. nga def ma ab sang ci mboolem fu mu mën a dem maanaam fu mu mën a dem rek nang ma fa def ab patron def ma sang salaatu boobu laa leen ku ko téye jaru ngay mbëkk gaal gi di dem fenn ak ku mu mën a doon doo ñàkk dépense doo ñàkk xaalis ku la gis bëgg la ab naafeq rek moo lay bañ. ku la gis bëgg la ku la gis da lay bëgg noonu la amee ci salaatu ala nabi maanaam salaatu ala nabi mën nga koy wérd mën nga koy bind di naan mën nga koy bind di sangoo moom salaatu ala nabi nangu na lépp. mën nga koy bind di naan. mën nga koy bind maanaam ñi feebar. nekk ci hôpitaux yi wala feebar nañ feebar boo xam ni. mënul seen ndox. yombatul. wala am na ci ñoo xam ni dañ naan rab moo leen dugg. man gis naa ñaar yoo xam ñoo bokk ndey ak baay. mais dañoo am rab mais dañoo jeex ba. ba ma leen gisee sama yaram sax dafa daw. mais loolu ndax ku am rab. rab ne ci moom. salaatu ala nabi mën na koo génne. salaatu ala nabi mën naa génne loolu surtout salaatul fatiha. ak jigéen ñi nga xam ni. dañu yàgg macha allah ci bindin. neex nañoo bëgg. ci wërsëg yàlla wërsëgal na leen. mais mënuñu am borom kër. loolu de maa ciy joxe lu yéeme muy salaatu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. boobu yëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. waaw yaakaar naa boobu moom ñëpp ko mën. 1140. 1140. waaw ndax salaatu boobu jaamixu la jàpp moo jàpp 114. waaw léegi boo ko dee def 1140 bu la neexee nga bind ko 1140 boole ko suufu xorondom. waaw maanaam mooy xorondom yooyu fi ñuy dox. nga tibb suuf si def ci biir. waaw léegi bu dee góor gu amagul soxna. waaw ma day jël karawu jigéen raxas ba mu set def ci biir. bu dee jigéen joo xamante ne amul borom kër mu jël karawu góor raxas ba mu set def ci biir saafara si di ko sangoo sunu borom dana ko tànnal jëkkër ji gën wala mu tànnal ko soxna si gën. allahu akbar te boobu loolu ci waay soldaru Seexul Xadim yéex ngaa ñëw ci siire de. waaw